bismillahi rahmaani rahim mbokk yi tey mooy sunu ñaareelu jotaay sunu téere naxju qadaa'il xaaj sëriñ bi mi ngi tàmbaleeg nun tey ci bismillahi rahmaani rahim gu ñaareel gi ndax daa mel na ko defal ñaari bunt mu ne bismillahi ci tudd tur yàlla laay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahim yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex ci àllaaxira mooy suñ borom subhaanahu wa taala ci àdduna yërmandeem ñëpp la ko dajal du ko jox kenn di bàyyi kenn ak doonte ñu ko gëmul sax bu dee àllaaxira nag ñamu santoon ñu gëm tey góorgóorlu ñoom rek ñoo fa yeyoo li nga xam ne moo di yërmandeem wa sallallahu yàlla dolli tedd nga ala sayidna ci sunu taala kawe na moom yàlla ala sayidna ci sunu sang muhammadin muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallamata mu musal leen ñoom ñëpp tasliman ak mucc qaala wax na ibnu sayxihi doomi sëriñam ba allati ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fii nafsihi ci jëmmi boppam si wasmihi ndara turam wa muhammadu te moo di muhammad alhamdu mboolem xëyti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla allati yàlla mi nga xam ne xad satara suturaal na ma maa ibi samay ayib wala suturaal na maa ibi samay ayib wa kaana te mu nekk lii ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma mu ne kii wax day xamle boppam moom de baayam mooy sëriñam doomi sëriñam la Maamor Anta Sali bi mu fii nekk Sëriñ Tuubaa moom rek la jàppee ab sëriñ xam nga Maamor Anta Sali ci tariqa alqaadiriya la nekkoon incha allah mu ne moom mii di wax nag gisul ci boppam dara lu rëy ci jëmmi boppam lu dul tudde giñ ko tudde Muhammad loolu daal lu rëy la ci moom maanaam jubloo te wax ne du sa amul dara lu ko yàlla defal lu jar sant déedéet waaye daal gisul ci boppam dara daal ci jëmmi boppam lu muy sagoo lu dul tur wi ñu ko tuddee Muhammad loolu neex na ko lool day wane ni mu bëggee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi sant yàlla ak cant ñeel na yàlla mi nga xam ne bari naa sikk lool mu suturaal ma ba sikk yooyee nëbbal ma ko ba kenn xamu ko te it nekk ak man mooy lu ma bëgg mu defal ma ko lu may ragal mu jañal ma ko te di ma dimbali fu ma toll ñoom loolu xeetu waxin la ci ñoom daa am lu ñu tuddee ayib ci ñoom mooy fu ñu teg yàlla buñ gënee xam yàlla ëllëg dañuy rëccu fañ ko tegoon gën koo yokk mais mel ni jamono yi ngay jàng bind li nga bindoon buñ la ko dencaloon xaar ba nga mën a bind lool ñu indil la loola da ngay rus lool mooy bu njëkk la nga daan bind ak léegi li ngay bind day wute na lool ñoom seen dox ci yoonu yàlla noonu la subhaanahu soril naa ko lépp lu yellu ci moom yàlla rabban mbir mu mi buur kariman buy aji tedd jaada mayena jaada tabena liye ñeel ma bi ma ci loo xam ne xaada wommat na li sukrihi jëm ci ak santam waxoota moom yàlla allasi mooy buur ba nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafeti teggin yux fii di nëbbu jahalatan ak réer wa xubxa nasabi ak bonu askan wa xasata mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wala aadaabi ak ay teggin bil fawsi ca tuufu ga bi sawaabi ca jub ga wa sawaabi ak yool ba mu ne saa borom moom subhaanahu wa taala lépp lu ko yéefari wax ci wax ju ñaaw daa am doom ak yu ko nuru ak yàlla dafa nay lu ne wax nañ ko laqad samia allahu qawla allasina qaalu inna allaha faqirun wax nañ ko daa ñàkk yadullahi maglula mooy yàlla daa nay mboolem luñ ko wax te yéelu suñ borom subhaanahu wa taala Sëñ Tuubaa nee na loola day dàq naa ko maa ngi ko koy soril le buur la bu tedd boo xam ne man de Sëñ Tuubaa may na ma loo xam ne moo tax mënta ñàkk ma di ko sant yàlla moom yi may wax kat mooy ki nga xam ne moo jël rafeti teggin képp ku ko am teggin yu rafet bu fekkoon ne bokkoo ci askan wu kawe tamit dañuy jàpp ne ci askan wu kawe nga bokk ngir na ngay jëflante na mu rafete waaye képp koo xam ne nag da ngaa jëngul sax jëngoo amoo xam-xam waaye rafet nga ak teggin dañ naan kii de xanaa daa jàng lool moom day jëfi borom xam-xam rek lay def yàlla moom it moo jël waroom xam-xam yi nga xam ne dañ cee boole amaale ay teggin mu jagleel leen ñu texe ga gën a màgg waaye jagleel leen ñuy tegu ca yoon wa te it suñ borom jox leen tuyaaba joo xam ne tuyaaba ju rëy la summa solaatu topp dollee teeral bi salaamin gu ànd ak dolli gu wóolu raaxin guy aji kawe alal la si yàlla na nekk ci yonant ba nga xam ne irtaxaa yéegoon na kawe woon na
alal buraaxi ca kaw al buraax sayidina sunu sang ba addaayi kay aji woote ilal xallaaxi jëme ci aji bind ja bi ahsanil aadaabi ci gën gaa rafeti teggin fil axlaaqi ci jikko ya muhammadin turo moo de muhammad wa alihi ak ay ñoñam assubbaaxi ña di way jiitu ñëpp wa sahbi ak sahabaami alxaawina ya di way laq fadlal baaqi ngëneelul yàlla mi aji des ja nee na maa ngi julli ak a sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne moom rek la yàlla jagleel mu yéeg ci kaw alburaax mosuñoo dégg kenn ku ne yàlla yéeg na ko ci kaw alburaax mu ne kooku de sunu sang la boo xam ne moom moo fi nekkoon di woote jëme ca yàlla waaye nag woote lan la doon wootee mu ne da doon woote ci ay teggin yu rafet luy loolu mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee daa wax ne innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi gis nga ko kon ndeke ngir defar jikko yi loolu dong moo waral julli yeeg woor yeeg lii xaraam na lii dagan na lépp ngir bëgg a defaru rek loolu aw yoon la ngir defaru kon nag suñ borom subhaanahu wa taala daanaka lim sant jullit bi cosaan la mooy ay teggin lu mu ko sant mu def ko rek da ko sant ngir bu defee loola mën caa jële ay teggin muy rafetu jikko muy jikko yëpp rafet mooy yonente bi salaat nee na ca loolu la daan wootee moo tax baka alxuraan di tagg ca loola la ko tagge wa innaka la ala xuluqin azim ca suratul xalam nee na kooku mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waajuram tudde woon wala boog maamam abdul mutalib maa ngi ko koy ñaanal di ko ñaanal ay ñoñam ñi nga xam ne waa këram ñi mbokkal deret te ñu gëm ko nga xam ne ñoom ñoo raw ñëpp ak saxaaba yi nga xam ne ngëneelul suñ borom ak ay ngërëmam ñoom ñoo ko làq fa athbatu saxaloon nañu ñoom saxaaba ya an nusxa laa birega bi laa shiqaaqi ci lu dul ŋaayoo muy xëccoo lu leen ko mayoon mu ne it ngir malaku mooman nañu an nufuusa bakkane bi istirqaaqi ci ak njaam ci jàpp jaam fa atlafu sànkoon nanu al amwaala alalee bil infaaqi ci dundale ngir yàlla bilaa riyaayi naasi ci ludut ngistal fa nit ña wan nifaaqi akuk naafiq wa wathiqu dëgërloo woon nañu bin naafixi ci yàlla mi aji jariñ ar razaaxi kadib wërsëg galaakon tawakkulan ci ak wéeru alay ci moom fil arzaaxi ci wërsëg yi nee na saxaaba yi yooyu mu tuddoon ñoom day lañ nekkoon mooy dañ daan laabirante te dawuñ xuloo maanaam ñoom dañuy tegu ci ak njub kuñ gis nekkoo ca loola wala dangaa juum ñu woola ndànk ci yar ak i teggin leeral ne la fii kat dangaa juum lii nii la su ko defee kañ ko wax da koy nangu te ka koy waxit yàlla doo nga tax mu di ko def nee na lan moo waraloon loola mooy ñoom kat dañ daawul waxee bakkan daawuñ jëfe bakkan ndax ñoom seen bakkan dañ koo jàppoon mu nekk ab jaam maanaam ñoom seen bakkan moomu leen ñoom ñoo ko moom Sëñ Tuubaa ne malaktu nafsiya man maa moom sama bakkan du ma def loo mukk lu yàlla gërëmut kon ndekete juuyoo yi nekk ci pénc mi werante yi léeg-léeg nga gis ñu tudde ay borom xam-xam kee wet la koy wax kee wet na lu ko waral mooy waxee bakkan waaye bu ñu dindee bakkan teg ne di wax ngir jëmme yàlla wax dëgg yàlla xam-xam wuute ko du bari te wuute ko sax ay déggin lay doon rek ay déggin lay doon waaye bu demee ba borom xam-xam bu borom xam-xam diw waxee nangam ñu laaj ko ka ci des mu ne kooku nangam daa jàngut alum daal di koy xas subaa la muy tekki mooy yàlla gi da caa génn moo tax borom xam-xam yu njëkkee bu ñu leen masala wax ne leen borom xam-xam diw de moo wax masala nangam dañ naan kon de xam naa ne da koo rëcc wala kon de xam naa yaa déggul lam la wax waaye boo demee lii la bëggoon wax wala moo de xanaa kenn daa matut waaye moom bëggutoon wax nangam xam naa lii la bëggoon wax dañ koy rafetal fexe ba wutal ko aw lay wu jub waaye moom de ku bari xam-xam la taggu ko loola ku moom sa bakkan yaa koy def nee na ñoom saxaaba yooyu dañ daan jël seen alal di ko dundalee ngir yàlla waaye di def ngir nit ñi daaw leen tax a jóg akuk naafiq yàlla ñu ci yàlla musal nee na ba tey li leen mayoon loolu mooy ñoom yàlla la ñu jàppoon ab wéeruwaay ak ab ndëgëraay dégg nga yàlla la ñu jàppoon ki nga xam ne moom la ñuy wéeru dégg nga moom la ñuy dëgërloo suñu borom subhanahu wa taala te suñu borom am na ci ay turam ay naafi mooy aji jariñ ji am na ar-razaq ki nga xam ne mooy joxe wërsëg kon nag képp ku wéeru ci kiy joxe wërsëg te mën a jariñe kooku war ngaa mën a am njariñ yow it di joxe ndax yow doo jeexal yow da nga jeexal waaye da ngaa wéeru ci koo xam ne moom du jeexal nee na moo tax dañ daan dépassé seen alal rek ngir yàlla kaanoo nekkoon nañ ñoom saxaaba yi dabin tilaaxi di boromuk boy muy fëx ilal uxra jëm àllaaxira is ngir waajahoo jàkkaar la woon nañu ak ab darrata wujju àllaaxira te mooy di àdduna bi talaaxi ca fase ma
nee na saxaaba yi seen mbir yëpp dañ ko doon jëmale àllaaxira luñ daan def rek dawuñ bàyyi xel àdduna tabax sa àdduna ba mu jag sa kër goo xam ne tabarkàlla waaye sa bàmmeel waajaloo fa dara loola sànkute la ñoom saxaaba yi nag luñ daan def rek dañuy dawal mu jëm àllaaxira rek ndax àdduna ak àllaaxira dafa mel ne ñaari soxna lañu ñoom dañoo fase àdduna jëm ci àllaaxira dañoo won ginnaaw àdduna faalewuñ ko jëm àllaaxira rek lam yatruku mësuñoo bàyyi amran ndigal minal mudabbiri mu bàyyi ko ci yàlla mi aji taxawe mbiri jaam ñi te di ko seetantal alxalaaxi ka di bindaa kon mësuñoo bàyyi ndigalul yàlla li zuurin ngir tiit aw imlaaxi wala ngir jàq dégg nga wala ngir ñàkk bu la neex imlaax day firi ñàkk day firi njambaxle mooy kontaan ba ëpp te moo gën a jub fii ci maanaam yi li zuurin ngir tiit aw imlaaxi wala ngir kontaan ba ëpp mooy njàmbaxle mooy bég ba ëpp maanaam ñoom saxaaba yi mësuñoo bàyyi ndigalul yàlla mu neex ak mu naqari xam nga léeg-léeg ndigal bokk na ci li la koy bàyyiloo mooy da ngaa nekk ci ay jafe-jafe da ngaa xat da ngaa tiit da ngaa bëri ay problème tax nga bàyyi ndigalul suñ borom déedéet suñ Tuubaa radiyallahu anhu gis nga ba mu nekkee ca gaal ga ñi ngi koy yóbbu di ko sànki ci xalaatu tubaab bi julli jot na ak nangam loolu lépp téewut ba julli jotee dafa jóg ngir joxe waxtu suñ borom bi bañ ko xatalee ca gaal gaat tiitut ne su ma duggee ci ndox mi damay lab déedéet kon gis nga nekk na ci ay situation yu metti waaye taxut nag mu rab yi taxut mu tiit ba tax mu bàyyi ndigalu suñ borom lu jafe la ne saxaaba yi dañ daan xeex ba noppi di ci boole di julli kon tiit du tax ñu bàyyi ndigalal yàlla léegi nag waxuma la tiit waaye tabaarkalla ñun dara duñu jot ñuy bàyyi ndigalu suñ borom di bàyyi julli yi nee na wala kontaante bu ëpp imlaaq léegi tey jii nii waa na koo xam ne tey ak màggal dugg yi génn yi lekk yi bu julli jotee mu julli day nekk ci loolu rek faat waxtu julli wa cant yi ak nangam wala nga am ngénte wala céet nangam jigéen ñi mu waxaale ma leen la ñuy teg seen bopp yi ak nangam ak fecc maag tàccu yi ak solo ya tax na moom ñoom ñëpp dañuy bàyyi julli ga bu dee góor ñu ñàkk fay dañuy léeg-léeg ñu bokkaale ci góori njóobeen yi yal na leen yàlla yërëm kon daal tiitaange wala mbégte mu leen dikkal du tax mukk ñu bàyyi ndigal luñ bég bu julli jotee ñu dagg foloo dem julli ci nga ne ko kon nuñ meloon mu ne balde am kay mooy sabatu saxoon nañu fil amri ci ndigal bil ashwaaxi ànd ak cofeel ya lam yulhihim mosuleen a yitteel anhu walis ndigal lu suñ borom rinal ashwaaxi koomi jaya mooy koom ma nekk ca marché ba nee na saxaaba yi buñ daan jëf ndigal dañ ciy boole kontaan bu julli jotee dañuy bég bu koor jotee dañuy bég bokkuñu ak ñi nga xam ne dañuy def ndigal di ci boole xol bu naqari déedéet nee na tamit xéewal ga ñuy jëlee ca marché ba commerce bu neex ba ak xaalis bu bari ba loola mosu leen a fëkk ba tax ñu fàtte ndigalu suñ borom ma ne ko ak ñoo wuuteeg commerçant yi xew léegi ñu bari ci ñoom xanaa jaral na leen xëy suba di dajale julli ba wàcc gee doog a julli wala boog ñu faat ay waxtu yu bari ndax lan ndax seen xel xalaatu dagg njaay ma dem jaamu ji yàlla xalaatuñ ko wa kashafoo wuññi woon nañu du junnatal aafaaxi lëndëmi gox ya bil ilmi ci xam-xam wala amali ak jëfe xam-xam wala wifaaxi akuk dëppoo akrim yéem naa ak tedd nga bihim ci ñoom saxaaba yi min saadatin ci ay sang xusaaxi yu di way ñaw xaasu làqoon nanu alxalaawata neexitu jaamu yàlla minal mazaqi ca mos ga nee na saxaaba yi day bi fi yonent bi salaa salaam bàyyi ko wala ak ba mu fay nekk bépp gox bu ñu dem maanaam ab dëkk bu ñu dem fekk dëkk ba lëndëm dañuy leeral dëkk ba luñ koy leerale ci ñett xam-xam bu set ak jëfe ak ko dëppoo maanaam lëndëm gi mooy lan mooy bu ñu fekkoon dëkk bi lëndëm amul courant ñoom dañ fiy def courant ba dëkk bi leer naññi loolu mooy lan loolu mooy dëkk bi bu lëndëmee ci bokkaale yàlla ak ñàkk wéetal suñ boroom ak ay caaxaan ay jëf yu bon ñoom buñ duggee rek ci seen xam-xam ak jëfee xam-xam ak dëppoo xam ne duñ fi nekk di werante mais ñaari borom xam yu werante ku nekk naan diw li mu wax amut diw jàngu nangam wax dëgg ka xamut diine moom day jaaxale dana man kat ñoom laa yaakaaroon ñu gindi ba ñoom ñi ngi xuloo ne ñoom duñu royukaay waaye ñoom dëkk bi bu lëndëmee ci ñàkk a xam ñoom bu ñëwee dañ koy leeral ci xam-xam kon ndeke de xam-xam da ab làmp la boo xam ne da lay niital nga mën a leeral waaye ndeke de ñàkk xam-xam ak lëndëm la te sëñ bi dana ko wax ca kanam sax
kon ñoom dëkk bu ñu dem fekk dëkk ba dafa lëndëm këriis ci bokkaale yàlla mooy yàlla ak jubadi dañ koy leeral waaye ci xam-xam lañ koy jaarale kon ndeke ab dëkk bu fekkee ne dañoo tegul ci aw yoon bul nekk di sonn di wax ju bari jàngalal nit ñi rek ñu xam bu ñu xamee rek daal di yeewu bu ñu xamee nga yar leen bañ mën a jëfe waaye bu ñuy jëfe tamit bu ñu fa nekk di xuloo ndax da leen di tardeel Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi yéem naa leen waaye sang yu baaxee nii ñaw yeewu lijjanti seen àllaaxira bañ a lijjanti seen adduna mëne su ko ñàkk lijjanti waaye bañ koo jox yitte bu ëpp moo tax mu wax nee na ñoom yéem nañ ma teyit jaamu yàlla daa am neexit bu ci nekk boo xam ne ñoom ñamoon nañ ko ba tax duñ ko bàyyeeti ginnaaw mukk gannaaw ba nga xamee ne mos nañ ko kon nag alayhim yàlla na nekk ci ñoom riddan ngërëm ulaaxi sos dinaa dajeek bii ca ngërëm loolee manixtawaa kalaq na siyaadatal itlaaxi canguk joyal muhammadan ta moo de muhammad salaa yal na dolli tedd nga alay ci moom albaaqi yàlla mi aji des ja wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam al atbaaxi ña di ay déele mooy ña nga xam dañoo kawe ba mel ne asamaan nee na maa ngi ñaan saa borom mu defal leen ngërëm loo xam ne man sax dinaa profité ci ngërëm loolee ma leen ñaanal danaa ca jaare yàlla may ma dajeek ka nga xam ne mboolem luy xeetu ak càng moo ko làq siyaadatal itlaaq mooy càng gépp mboolem luy ak càng ak tedd nga rek moom moo ko ngëp ca loxoom te kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla def ci moom salaatu wa salaamu ak ay ñoñam ak saxaaba yi nga xam ne dañoo kawe woon ba mel ne ay asamaan yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum